Asalaamu alaykum mbokk yi ñoo bay xel fii ci di Gambia 24 TV nekk ci diwaani Tambacounda si seen programme bi nga xam ne mooy Ker Leeral fii ci biir plateforme bi rek seen mbokk la seen xarit saa su ne nga di bis ñëpp na bugg di leen gunge ci li nga xam te mooy programme bi rek comme programme bi nii lañ koy bugg di ko defee dañuy daal di dalal képp ki nga xam ne tamit yaa ngi ci réew mi moo xam ci bépp fànnam dañ lay daal di la indil su ko defee nga leeral ci li nga xam te mooy ci biir kër gi bi nga xam ne mooy Ker Leeral. Su ko defee rek tey ku ñu am ci biir kër gi mooy Baye Thiam moom nag ci parti taxawal bu bees yi nga xam ne moom lañ fas yéene pour daal di ko taxawal li nga xam ne mooy Gambia Sustainable Environment Party. Moom nag gannaaw ci taxawaay ji nga xam ne moom la ñu taxawal pour pare sax pour nag atum 2024 ak juróom benn di atum 2026 ci presidential election bi nga xam te moom la ñuy dëgmal si. Bu ko defee ci noonu nag dinañ waxtaane tamit lu nekk ci biir réew mi ñu moo xam ci politique bi agriculture ferry service bi wala fépp fi nga xam ne tamit gis nañ ne maanaam askan bi ñu ngi koy joytu te askan bi bugga nag li nga xam ne mooy saafaral ndaxte saa su ne dañ koy faral di wax bépp jafe-jafe boo gis bu ñu daal di dalal ay nag li nga xam te mooy askanam ñoom it dinañ indi li nga xam ne mooy saafaral. laata ñuy dugg ci waxtaan bi dañuy daal di nuyoo Baye Thiam. Baye Thiam ñu ngi lay nuyu ci biir Ker Leeral ci plateforme bi nga xam ne mooy di Gambia 24. ok ñu ngi lay fay di bis gën a ba ci sant yàlla suñu borom subhanahu wa taala di julli ci rent bi di nuyu kilifa diine kilifa aada yi di nuyu suñu mbokk yi julliti ak suñu mbokk ñu xam ne dañu julli te ñu bokk nekk ci dëkk bi ndax bu ñu waxee Gambia nekkut ne julit ñi rek la réew lañ wax réew dafa am ñu nekk julit am ñoo xam ne nekkum julit ak ñu ngi lay nuyu bu baax di nuyu tamit di Gambia 24 TV ñu leen di nuyu nuyu seen staff si management bi si boobu si suuf yëpp nuyu nañ mbolam koo xam ne sax yaa ngi fay liggéey di nuyu mbolam koo xam ne tamit doomi Gambien nga nekk si Gambie fii wala nga nekk si diaspora bi ñu ngi lay nuyu di leen ndokkeel bu baax. Jërëjëf Baye Thiam bu ko defee dañuy dugg ci waxtaan bi gis nañ ne parti ji doo registre wu leen ko waaye da ngeen fas yéene pour nag taxaw 2026 balaa laata ñuy dugg ci buum yi ak jafe-jafe yi nga xam ne tamit ci biir réew mi tey ñu bëggoon a xam lan moo waral pour ngeen taxawal parti jooju. waaw Ibis ñu ngi kontaan beneen yoon lii la bëggee bu baax nga laaj la am important mooy lan moo waral ñu taxawal parti boobu noonu parti bi taxaw bu tax. nekk loo xam ne lu sotti la mais ñu fi yoon bi nekkul tamit ne ñun suñ bopp dañu tëb rek sosee ngir dara rek teg ko ma taxaw di rek demoon noonu. parti bi dafa bëri ay nit ñu ko ŋànk ñu ay ndaw lañ parti bi parti ndaw la donte réew mi ko taxaw yëpp nag wax dëgg mais maanaam ndaw yi ñoo ko bari UCF bari ñoom ñoo gis ni daal lu ko daggee si jawar ba tey jii ñu gis ni gisuñ suñ bopp ci réew mi kon ñun war nañu mën a jógal suñ bopp war a mën a yëngatu pour nit ñi xam ñun ñooy ñan pour nit ñi xam ne ndaw yi réew mi kat fasiyene nañ te pare nañ pour bokk ci langue politique bi pour jëflante ak ñoom ndax buñ ko bàyyee xool ba léegi political party yi fi nekk yëpp ay moo ko jiite gisuñ benn political party boo xam ne ndaw jiite na ko ndaw ñu fi yaakaaroon ne jiite nañ dinañ jiite wala dinañ nekk ak ndaw ñi ñooñu dañoo saraxe seen ndaw loolu xëy na suñu waxtaanee ba si biir dinañ ci yegg incha allah. waaw ba tey dafa mel ni parti bi lu ko tax a jóg ndaw yaa ko tax a jóg. non non réew mi ko tax a jóg ndaw baa ko tax a jóg waaw xam nga boo nee ndaw rek dafa mel ni benn mbir bu tënku benn place kese la mais maanaam réew mi ko tax a jóg mais dafa am spécial nit ñoo xam ne ñoo ko tax a jóg ci réew mi mooy ñan waa réew mi waaye spécial ñoo xam ne dañuy struggle dañoo sonn Gambie bu ñu demee ba xam nga xool ba xool su fekkee hondel la mun naa wax ne 95% yëpp dañoo boo dañoo ñàkk te soo xoolee ñi nga xam ne dañoo seen côté dafa fees maanaam dañoo am dara ñoom jamono bu nekk si seen bopp rek lañuy nekk bàyyiwuñu xel yow di doole yi loolee tax nga dégg ministre taxaw wax lu ko neex ñàkk a bàyyi xel yow di doole yi ñàkk. ñàkk a bàyyi xel nit ñi ni ñuy dundee ci réew mi moo tax ndax ñoom yëguñ ko nit ki nag loo yëguñ yow doo mën a wax ni loolu mu ngi am ci réew ndax féeluloo ko mais mbir mi ku ko yëg rek moo ko mën a moo mën a xam lu fa nekk ba pare moo koy mën a dund mais parti bi lu ko tax a jóg mooy changé doxali ni réew mi mais changé jubluwaayu réew mi fas yéene koy teg ci model wool bi nu développement di amee jom noonu fexe Gambie nekk Gambie boo xamante ni ñëppay wax ne macha allah mais nekkul Gambie ko dafay em fu mu em ba léegi Gambie depuis jawar ba léegi fu mu nekk rek la nekk demut fenn taxaw fi mu taxaw pour lan suñu waxee ñu ne ndaw ñi suñu waxee ñu ne ndaw ñi te mboolem political party boobu gis mu jóg di wax ndaw ñi ngay taxawee moom ngaa politique ba am lu nga soxla mais après ndaw ñi kenn doo gis benn ndaw boo xam ne lu mu bëgg dana ko am non possible
lu war a tax ñu am yaakaar ne ji sab ñoom bu ñu ñëwee dinañ uti ak yeneen parti yi nga xam ne dañu uti gerte duñ def. Waaw, xam nga ñun ñëwuñ fi promise kenn ne nañ def nangam. Ñu dañoo ñëw ne dañu nañ changé doxalin dëkk bi, changé gouvernement ni dëkk bi, xool dëkk bi nu jaar yoon ñu doxalee ko. Ñëwuñ fi tamit ne dañuy maanaam suñ toogee wala suñ réew amee wala suñ jëlee nangam danañ jox ku nekk fëgg buti nangam jox la xaalis déedéet. Loolu moom ku ko wax ak ku mënul dañ la wax la nga wax du noonu. Mais lan mooy promise bi, lan moo tax a jóg si jëseet mooy lan ndawi Gambien si change narrative réew mi am aim am bëgg-bëgg am pas-pas boo xamante ni ndaw ñi buñ ko jubloo buñ ci taxawee ndaw ñi dañuy gis seen bopp. Airbus ñun dañ toog fii di dégg jamono bu nekk ni Gambie fii lu nekk danañ ko dégg. wax ne fii nii balaa Yaya Jammeh Jawara fi nekkoon ndaw ñi rek nga daan dégg foo dégg da ngay dégg naka empowerment bi ak woman bii nii foo nekk ñu ngi koy dégg ñu ngi koy wax ñu ngi koy wax ñu ngi koy wax. mais ban yurt nga gis fii mu am léegi par exemple tey ci wàllu ministre si jamono Jawara ban ministre moo fa nekkoon ndaw. nga ñëw ci Yaya Jammeh kan moo fa nekkoon ndaw. nga ñëw ci Baro ba léegi kan moo fa nekk ndaw. mu nekk ndaw boo xamante ni ndaw ñee ko tax a jóg mais pas pour ndaw boo xam dafa saraxe boppam. saraxe boppam amaana na comme bu ñu gisee ministre of youth and sport di ñu Bakary Baye ñu gis na ne di ñu ministre moom tamit daanaka ndaw. waaw xam nga mooy lu ma wax léegi ñun dañ soxla ndaw mais ndaw ñu nekkal ndaw ñi mais pas pour ndaw mu nekkal boppam. Bakary Baye moom boppam la fi nekkal. lu lay xamal loolu mooy moom moo fi jógoon doon xëccoo KMC bi li tax mënul koy jot liggéey ma baaxul loolu dafa am yoo xam jar wax bi du bëri. bu liggéeyoon lu rafet si sport bi rek dañ ko doon óolu jox ko ko mais ñàkk liggéey rafet moo tax mu ni ko óolu pour jox ko ko loolu jar wax bi bëri. keneen ko nga mujj a wax léegi mooy ministre naka ministre of information bi mooy docteur Cissé man kooku mënuma ko nangul. benn bi la mooy dafa jógoon ndaw ñi am ci moom yaakaar moo tax suñu yaakaar ndax moo doon taxaw di ŋàññi Baro di wax ñaawte bu Baro doon jëf moom une tonne moo taxawaat tey barki démb laa déglu fii muy wax ne Gambie moo gën a safe xalaatal loolu noonu ak Gambie déegu bëri bu ñu nekkee mu ne Gambie bokk na ci réew yi gën a safe moom dafa safe moo tax mu wax loolu. mooy li may wax rek maanaam nit ki yow lu ngay yëg te di ko dund keneen yëgut ko dundul ko yow sa bopp rek nga mën a wax loolu lu ko war a mooy ñàkk a wàcc si fil bi moo ko waral ñàkk bàyyi xel ndaw ñi moo ko waral. ñu fi dee ñëpp da nga fi gis benn mag bu ñu fi rey ndaw ñi rek lañ nekk di rey mais ñoom ay ndaw lañ mais seen bopp lañ nekkal donc seen ñi la amoon ci moom yaakaar te mooy dëgg. mais yaakaar gi mooy lan na ah kii kat ñëw na mu ngi wax ci ndaw ñi ñëw na mu ngi jublu ndaw ñi kon am nañ yaakaar ne bu ñu àndeeg moom danañ am luñ soxla mais luñ mujj yëg dem ba mu yàgg yëg ne jox nañ ko ay mbir si suuf dem am yàgg dégg ne nekk na ci borom te yow yaa taxawoon doon wax ne government bii nii lu muy liggéey baaxul. di same problème boobu moo dal ñeneen ak ñeneen boo xam ne xëy na suñ fi yeggee ñu yaa ñu jaar seen tour ndax ñu dañ fi ñëw ko lu gars yi nu ngi koy waxee sa fii naka nay leer lépp war a leer aw fi leneen lu fi lënd. waaw so kooku ñun gisuñ fi daal ndaw moo xam ne ndaw yi tax nañ ko jóg man gisagu ma ko. ba tey su ma la déggee dafa mel ni lu réew mi di demee gisat gisuñ ci seen bopp maanaam gisuñ réew mi lu ñu waroon a daal woon di am pas-pas bi nga xam ne moom lañ yëg-yëg bi nga xam ne moom lañ waroon a am maanaam tolluñ fa ndaxte luñ doon yaakaar dafa des wala yaakaar bu tas la. tey ñu bëggoon a xam ndaxte dégg la comme ni ñuy wax rek politicien wax lay def ñu jëkkal ma ci kàddu bi waaye bu ñu ñëwee ci yeneen fànam yi ñu ne politique ku nekk booy wut da ngay mën a wax lu nekk tey ñu bëggoon a xam yan plan yan agenda moom ngeen amandul. waaw xam nga Airbus dafa am loo xam ne dafa am nit ñi dañ ko gëm man gëmuma ko ñun boog Gisep gëmuñ ko ndawi réew mi Gambie ñu bëri gëmuñ ko mooy wax ju bëri wax dafa taxul gir fees ñun dañ fi yàgg a dégg wax dañ fi yàgg a jéggi coow moo tax ñun dañoo nekk ñoo xam ne dafa am lu ñu tax a jóg lu ñu tax a jóg mooy change changé système dëkk bi change de narrative wane na kat dëkk bi si boppam dañoo soxla good governance amuñ ko. barki démboo Ndiaye yàggu dara lañ fi dégg président Baro mu wax fi moo taxaw wax ko vidéo yaa ngi fi festem independent day la taxaw wax ko ne munta garanti dëkk bi crime free loolu ndax loolu du gàcce ci réew ci président nga wax ne munumaa garanti dëkk bi crime free yow as a leader tey boo demoon Ukraine lu xeex bi métti mit seen président baa ngi wax ne ngay make sure incha allah dina def lu mu mën pour make sure dëkk bi am jàmm ci wàllu xeex bi te loolu xeex fa nekk dëkk yi xeex nekk ñooy wax lu asmalaat boo xam ne xeex nekk yow nga ne munoo garanti dëkk bi crime free tey nga mën a garanti sa bopp ak say njaboot pour lan loolu noonu ñun système bu ñu ñëw pour maanaam li ñu tax a jóg mooy nit ñi ñu yeew xam ne dañoo sonn ci naxel yi Gisab nag comme lu ma la wax léegi lu ko tax a jóg mooy ñu nga xamante ni ñooy ñu gën a ñàkk te gën a coon ñun loolu mooy ñu tax a di maanaam
niiru doole yi lañ bëgg a soqali, lañ bëgg ñu jóg, ñu xam ne ñun dañoo sonn. Xam nga dafa am benn mbir bu nit ñi amee di ko dundee ci politiciens yi di ko def, mooy lan? Suñ demee ba élection jot wala ba mu jege si ñu jël ay xaalis wala di jël ay dara di la ko jox, di seet ñëw moom dalay wax dëgg, wax la programme, wax la lu tax a jóg, wax la lu war a mën a doxal réew. Su fekkee na ne yow bëgg nga pour saraxa sa bopp, des na ci yow. Mais man am naa gëm-gëm ne ndaw ñi bi ko gisem ñu ko ŋànk dañoo am doole. Dafa am ñoo xamante ñu ko ŋànk dañoo am doole, te dafa am ñoo maanaam dafa am ay ndaw yu dogu, te dafa am ndaw yu jëm, dafa am fuñ jëm, te dafa am fuñ jëm, dara mënu leen fàttre yegg insha allah. Balaa waa ji di ko xam nag ñu xaar ba ci kanam da ngeen ne ko waaw nañ xaar tuuti rek dina gis dana ko loo xamante moo tax dana xam ne am na la xam. Lu waral nubuli parce que moom booy dem ci guerre moom dama bañ a waaw non ñu ragaluñ dara. Maanaam waxuma pour waxi politique, dama ragaluñ dara, waxuma pour waxi politique. Mais lu ma lay wax mooy dafa am lu ñu tax a jóg, te dafa am lu ñu bëgg, te nit ki dafa am loo bëgg, am foo jëm, foog nga am noo mel. Waaye est ce que ne bu fekkee ne fu mu nekk nii génnewu leen seen bopp, feeñalu leen seen bopp bu baax ci askan bi, est ce que fogloo tamit dafay lii trop parce que 2026 la presidential election, te daanaka 2024 lañ nekk. Waaw daanaka moom waaw xam nga ñun taxawuñ fi pour ñëw ne 2026 la ñu jël réew mi far force. Ñun dañoo taxaw pour changer dëkk bi lañ wax. Changer système dëkk bi nag taxul nga ne 2026 damaa jël réew mi far force déedéet. Non non réew mi bu fekkee moo la ñor, su fekkee réew mi la ñor laaju 2026. Donc ci war a door léegi te ñun dañ cee door. Dafa am ay projet yoo xam ne yoo xamante ñun teg nañ ko te ñu ngi koy liggéey, te ndaw ay ndaw ñu ci gis seen bopp. Dañu wax na ne ñëpp a ngi ciy gis seen bopp. Da ngeen tàmmali liggéey. Waaw kay. tàmmali nañ liggéey yu bëri bëri bëri. Parce que ñu bëri xamoo ñu GSAP te bëggoon nañu xam tàmmali liggéey yooyu ak yan façon liggéey. Waaw xam nga am na loo xam ne xam nga am na loo xam ne doo ko mën a tëb rek génne par exemple GSAP tey mën ta ñëw def dara ne GSAP moo ko def am na GSAP di ko sa registre dafa am loo xam tamit jaarut yoon. te da ngay topp loo xam ne loolu la naka charte yi doxal te duñ mën a tëb ne nangam GSAP moo ko def te GSAP wax dëgg neex la registre agul fenn loolu tamit du yoon nekk dafa nekk loo xam ne nekkul lu loi nangu. So lu ñuy def mooy dañooy def ñun si suñ turi association. association boobu noonu lu muy liggéey moo sakkan. lu muy liggéey. Baye Thiam ci wàllum réew mi lañuy dugg. ba tey politique ci wàllum réew bi la bokk. waaye ñu ñëw ci OIC. parce que fu mu nekk nii ñeenti fan ak juróomi fan ci weeri bii. dañuy ñëw am OIC sommet bi. ñu gis ne nag borom ndombal tànkee dinañ bàyyi ne ko si seen réew ñëw teewee ci biir réew yi Gambie. mu doon li nga xam ne tam lu am solo la, mu doon li nga xam ne tamit début Gambie dañ koy namoo saa su ne parce que taxawaay bi nga xam ne mooy OIC. tey ñu gis ne ci jafe-jafe yu nga xam ne ñoo koy am ci biir réew mi ak OIC bi lu mel ni féeri service bi ndax am na ñoo xam ne dinañ bëgg a jàll si waaye féeri doxu dem di ko amut. naka nga fogee ne dina affect OIC bi. ABIS di rafetluwaat sa wax boobu noonu yow OIC bi ñun ñëpp ko bokk ndax advantage yi réew mi la réew mi ko tax a jóg waaye nguur gi dañoo féel. féel bi mooy lañ waroon a jëf du tey dafa yéex. ku ci imagine yow ñu jox la xaalis bu sakkan wala ne la bés nangam wala ay weer wala ay at nangam si lañ war a amee meeting ci yéen seen réew waxtu nangam yow projet bu ñu waroon a start depuis kañ ñu toog ba mu jot ba nga xam ne OIC bi jot na ñu ne léegi dinañ defar luñ soxla yëpp si diggante bi loolu mënta possible. dafa am loo xam ne loolu mënta possible. boo demee tey si boori airport bi démb rek laa fa jaar am na côté yoo xam ne dañoo peinture foofu rafetal ko beneen côté bi ñu bàggu ñu ko soxla ñu ngi jàpp ne affaire gan yi ñu ne mais gan dañuy dem te lii daf fi des gan dañuy dem te lii daf fi war a des. xam nga lu important ñun dañu war a gëm seen bopp Erimis problème bu ñu am mooy nguur gi si boobu moo gëmut réew mi gëmut doomi réew mi. gouvernement bi ñu fi nekk dañoo gëmut réew mi gëmuñ doomi réew mi. Gambie am nañu xere ñu mën a liggéey lu ñuy ñun lu ñuy uti si biti am nañu xere ñu ko mun. bëri na bagage yu bëri lu ñuy uti si biti am na doomi réew mi fii ñu fi nekk mën nañ ko te seen xel mën na ko màcc na ci mën nañ ko def. mais problème bi mooy dañ leen di jox chance pour ñu def ko. ñaata jours ñaata ndaw nga gis tey ñu nekk ci réew mi fii am talent am xel mën a def lu ñuy def am kattan bi mais xam nga la ma tax nguur gi dañu bëgg ñooñu ñu feeñ bu ñu feeñee ñoom ñu nëbb.
tay yow li ngay jël projet bi ñu jël jox ko sénégalais yi ci bis tey tali yaa ngi ni ñom dañuy bañ nugu dañuy bañ ndaw yi feñ ñom ñu nugu waaw bi ko taw bu fi feñ mën nga ko firi ndax tay bu ñu ne nguur askan ba tax ñu ne nguur ndax tay askan ba la daal di la fal te askan bi mo nga fa neegal te bu fekkee ne askan bi nekkuñ fa do mën a nekk non waaye ñi nekkuñ fa askan bi nekkuñ fi askan bi seen bopp lañ fi nekkal mais pour askan bi lu lay xamal ne seen bopp lañ fi nekkal maanaam du suma wax de man si seen wax lay sukkandiku bari di àtte yàggul dara barki démbo njaay la fi ministre of land moo fi nekkoon yàggul dara moo fi nekkoon ministre of tourisme muy Amad Ba amul lenn lu mu fa def lu am njëriñ si ministre of tourisme bi dafa bañ ba suñ tourisme bi moom ci jël ko moom si la suñ tourisme bi amee problème si lañ yàqoo ñun Gambie léegi xoolal Gambie jamono boobu noonu ñu fi daan ñëw ak jamono bu mu ko jëlee moom affaire bi si logique dara nga xool ko nga xalaat nga estimé ñu jox ko fan yi passé affaire de land bii nii ak religious affaires xoolal lu mu fi si diggante bu gàtt mu ne moom moo wax de ci man ma déglu moom ci waxam laay sukkandiku mu ne ba tey ndawal lam nekkoon la nekk ba léegi moom lu muy xamee ma ndawal yokk na ñàkk yokk bala ma dee mu ne moom jaaykati nag la of course comme jël na suñu alali réew bi ñun sukkandikoo ko moom loo ko boppam kay dana nekk jaaykati nag ba pare moom métti métti dëkk bi adduna lu neex ba mu xam ko ndax wàccut si suuf mu ne moom ngay jaay abu ko duy jaay abu ko defu ko dara jaayut fa waaye dañuy faral di wane moom yàgg na ci jaay nag daa foog nga ne tamit ci wàllum nguur jooju waaw jamono boobu noonu jamono yaay jame man dama ko daan gis foofu ba mu toogee ministre ba léegi du fa dem su fa demee visite moo ko fa yóbbu mais pas pour dem fa lu mu doon wax noonu na yàppam lam doon jar ba léegi waaye ministre du dem tamit naan mu ngi dem sami non waaw xam nga waaw moom la léegi nag loolu moom tax moo la xam dafa jum si waxam jum ci waxam mooy barki demo ñaa laa fa dem ba léegi maa ngi jaay nag loolu wax yàqu wax bu yàqu la rek yàpp yokkul ba léegi loolu wax bu yàqu la ndax moom la nit ñee daj ak la ñuy yëg moom yëgut ko moom yëgut ko su fekkoon ne ko am yërmande xam nga ma nan laa gëm si nit ko am yërmande da ngay xool askan bi xool réew bi mooy force askan bi mooy ñooy force ñooy di most important dafa am benn wax bu am solo mooy ñoom fuñ toog nit ñee leen fa fal nit ñi leen fa teg nit ñi leen fa nekk nit ñi ñoo leen fa teg te nit ñi lañ fa nekkal waaw léegi yow fu nga toog nga nekkal fa nit ñi nga nekkal fa nit ñi te yow yërëmoo benn nit jërëmoo benn nit yow jamono bu nekk borom fan yi passé la taxaw wax ne moom ñëw fi pour wàññi marchandise lan nga ñëw pour def affaire xalaa kon dafa ñëw pour tabax nit ñi gis nga lu ngay tabax ba ngay tabax noonu nit ñi ñoo koy yàqaat xam nga li tax ñu koy yàq xiif nit ki su xiifee amul lu mu dul mën a def balaa ngay xalaat loo sampee ay mbedd bi nit ñi di ko doon fee xeex nit ñi seen dund gi yomb dafa am yoo xam ne maanaam dafa nekkul waxi leader waxi njiit Amad Ba lu mu wax noonu njuumte bu rëy rëy la xam lu mu waroon a wax danañ def suñ kéemtalaakaatan fexe wàññi dund gi fexe def nangam fexe def waaye nangam ba léegi amul ku ko wax nangam amul wala ngay wax dëgg waaye fa nga ne kàddu boobu sax war naa doon kàddoom ndaxte dëgg la doomi réew la waaye nag lañu si xala jaaxal moom dañ ko dénka ci fànnam li nga xamante mooy suuf si waaye du wàllum ré waaw xam nga loolu moo lay xamal benn mooy maanaam gis nga nit ki da nga war a xam lu important mooy da nga war a xam yow luy sorul lan la nguur gi war a def lu important man lu ma gis lu ma jàpp ne lu lañ war a def mooy mag ñi nañ leen fa génnee te xam ne dañoo dafa jot mag ñi noppali ko bàyyi ndaw ñi ñu doxal Gambie am nañ ndaw ñu ko mun am nañ ndaw ñi xereñ ñu am xel te mën a liggéey am na ñoo xam ne mën naa leen a mensoon te ñu ngi si place yi am doole mais si suuf lañ leen teg suñ jamono bu ñu jegee ne ñu ngi jóg ne ñu dëggaat leen ñu wàccaat pour lan loolu duñ bugg mukk ñu jóg ndax li tax dañoo nangu dëgg te dañoo ñeme dëgg te duñ seetaan benn mag muy tappale wala benn mag muy fen ñooy ñan noonu non mën naa bañ a mensoon ndax ñu ngi liggéey te man xam naa maanaam man lu may xam naa ko ñoom ñu ngi liggéey te su ma waxee dañ leen doxal ndax lii ñëpp a koy setaan mais ñoom man damay communiqué ñoom damay toog ak ñoom te dañ may explainal seen i métit dafa am loo xamante dafa jaar bi woon nañ jox ndaw ñi place yu baax yi important yi ñu ci seet ndax réew mi dama dem wala du dem mais non ñoom seen bopp lañ fa nekkal xoolal bala ma temps le cas laa dégg ñu ne MP yi nangam explain ku nekk yow ok yow ci réew mi yow réew mee la ñu war ñu indi projet boo xamante ay million lay jar te loolu ci yéen la jëm réew mi ñor la lan moo tax vote leen ñu agence ko ñu dem si askan bi mais da ngeen ko vote it ba pare door a taxaw di waxal askan bi loolu fuñ ko teg teg ñu ko fee di seen baan yox bakkan bi léegi nag pour loolu mu dem ndaw ñi ñooy jógal seen bopp xam ne ñun réew mi kenn mënul ko yóbbu ku dut ñun réew mi su baaxee ñun la bu yàqoo ñun la te nag comme suñ alal la kenn duñu ko jàqal ñun ñooy taxawal seen bopp ndaw yi ñoo war a taxaw seen bopp waa ba tey Baycan ñu ñëw ba tey ci wàllum féeri service bi dem dikk na jamono ji am na jafe-jafe jamono ji ñëpp ñu ngi joytu tey ñu xool ci féeri service bi nga xool ne ñu nekk ci baara ak lu ko war
hôpital wala nak l'hôpital bu mag bi nekk Banjul. Ñu gis na ne féeré bi jamono ji danaka mu ci kër doktan ñu ko tegal ba mbool, te nag ñu ngi xalaat lu mel ni ay wan ya 6 months. Tey lan nga foogoon ne loolu moo waroon a nekk planning nguur bi laata bi jafe-jafe di mooy nu ma la waxoon rek ba pare gàcce mëntay weesu nga def njuumte ba mu leer na da nga def njuumte ay nit génn di ci wax nga jàpp leen paag leen. Lii mëntay weesu dictitu mëntay weesu dictitu ndax askan ba nga fa nekkal ñoom nga nekk di lor ñu wan la ne li ngay def ni mu ngi lor baaxut si ñun nga jël leen paag leen. Ay ndaw nga ni yàggul dara dañ leen fi paag ngir lan defuñ fi benn problème dañoo bëgg famille joxuñ leen ko ñu génne dem toog xanaa man aw ma raay ngeen si biti toog te ñu ne Human Rights man dama gëmut Human Rights di gari wax ak ay naka démocratie bu ñuy wax démocratie mi comme ñu ngi wane fu lu waay neex wax waaye ba léegi dara loo fa non démocratie amul non démocratie amul fi waaye gis nañ fi ni ay wax yu nekk ñu ngi koy def ci social media waaye dara non jamono jaa jëme sa daf fi daan am de maanaam xam nga li problème bi mooy dafa gën a fës léegi rek dafa gën a fës yaa jëme su ma lan ma ko fi génne ndaw ñi la ak media bi ndaw ñi ak media bi kese ñoo ko fi génne mais keneen ku wax ne ñaa ko fi génne da nga xam lu neex ndaw ñi ñoo génne vote seen vote ñoo génne dem def seen def boole ko media bi di wax si biti mu génn fi di same problème boobu noonu yaa bu génn yaay loolu loolu lay daw rek moo tax ku jóg mu jàpp paak xoolal ndaw ñu jóg taxaw fi yàggul dara di wax askan bi di xeexal askan bi di kaasal réew mi ak jafe-jafe yu réew mi dund nga jël leen paak leen. Féeri bi leneen moo war a paan moo war a am problème ba mu des féeri bi si weer daf dem gars yi dañuy mën a génne lu toll si hundred and naka lu toll si 15 million dollars. Li ma lay wax nii lu leer laa lay wax ndax ñoom seen bopp seen PRO gi Aero One FM amoon nañ ko pour am ak moom interview dafa mu ci dawaat ndax dañu waxoon ne si diir yi 6 weeks féer bi dina fere bay dox léegi lan la ñuy déggal léegi yow 15 million every month waa léegi yow ku di imaginé nga war ko fuloo at loolu war nañoo mën a wax leneen ba mu des féer bu paan war nañoo wax leneen ba mu des féer bu paan waaye féer bi dafay paan ndax li tax suñ liggéey ñoom ñi neen la ak seen biir askan bi moom ñor leen seen bopp leen ñor ak seen i doom ëpp doole gi ngi ciy gis ñëpp ñu am doole si nguur yëpp seen doom yi nekkuñ di jàngee si public school si private school la ñu am di fa jàngee wala ñu yóbbu leen si biti ñun mbaa doole ñun ñooy nekk fii nii di dee ak suñ doom yi maanaam ñoom faalewuñ ba pare ñun gën a doyadal si kaw suuf si Gambie bi fii mooy ñii suñu borom uniforme yi docteur yi ak teachers yi ñii lañ gën a doyadal te ñii ñoo gën a important si réew borom buy am kaaraange di am jàmm soo borom yi réew yi la borom uniforme yi la buy am wér gu yaram docteur yi la buy jàng ba mën a toofoo nuntu ñu ko teacher yi la mais ñii ñoo gën a doyadi ñii lañ gën a doyadal pour lan loolu noonu dañoo fel de féeri bi moom dañ cee fel complete la ñoom nangu nañ ba sax ne dañoo fel 2026 na bara able ñu dem seet leneen. Ba tey bu ñu nee ci wàllum réew mi dund doon loo xam ne dafa am solo surtout ñu ñëw ci agriculture gannaaw soo déggee ci ñenn ni ci opposition bi dañu wane ne agriculture bi dafa teelu gannaaw gannaaw ak lu ñu ŋaññax président Diame waaye ba tey ñu ngi jox président Diame kaw ki nga xam ne mooy président Ndao. Loolu mën ta weesu gàcca yow sa diir bu gàtt loo fi toog ak léegi 8 years day nekk wala 7 ñu lay tëkkalee koo xam ne ñaar fukki at ak ñaar mu ngi ko fi def mooy naka 22 years yaa ngi ko def benn place ñu lay tëkkalee kooku wala sax di la wan ne kooku moo la gën ci maanaam dafa am loo xamante dañ koy xoolaat agriculture dañ koy wax am nañ fi xaalis boo xamante jógee na si biti 80 million donc la ñu ne si agriculture bi la jëm anam loolu da nga fa dégg dañu la kenn taxaw si ñoom mu expliqué fan lañ ko dugal wala benn bagage bu ñu fa wax ne mu léegi la ya ministre bu fi mu jëm wax mooy Amad Ba lu mu ci doon wax mooy Aminu Dia mu ngi def every day mu ngi clayé mu ngi satalee li fi nam ruuje si olof mu ngi ruuje toolam yi 1 million dollars waaw di imagine xalal loolu kooku su business après lan lay am foofu noonu yenn wax yi dafa mel ni da ngi mel di wax ak ay dof. Ñun dañoo nekk def boromi xel lañ ay nit lañ naka nga jëlee every day 1 million dollars si benn tool si monde bi loolu ñaatal 30 million dollars la léegi yow ban profit nga war a am foofu noonu xanaa kon mooy bu génnee dafay jaay saako benn fekkee maalo lay bay dafay jaay saako maalo bi 3000 wala 4000 dollars yi en lan mooy njëriñ dimbale réew bi ci loolu dafa am loo xamante ne ay nit ngay wax te boromi xel la ñuy wax bu ñuy wax ñoom nañuy xool lu ñuy wax su fekkee luñ leen di bindal ñoom
xamuñ ko nañ xolaat lañ leen bindal bu baax te ñu xam ne ay nit la ñuy wax loo ko ñoom def agriculture bi moo gën a dellu ginnaaw ci réew mi. lan nga fa ne moom lañ waroon mën a dem def bu ko defee nag agriculture bi ñu jógee place bi. focus te jox ko nit ñu xanees mooy ndaw ñi dañuy focus te jox ko nit ñu xanees te bañ koy jox ay tappalekat te ñoom si bopp gis nga réew leneen moo koy yóbbu ba mu des tappale. réew du affaire de jàng xam-xam a koy yóbbu ak bëgg sa réew xam-xam ak bëgg réew mi réew boo ko bëggee da ngay bëgg askan bi te da ngay yërëm askan bi. boo fi gis fii xoolal man ñaata ndaw laa fi gis yoo xam ñi nga am seen ay poltri ñun ñi ngay bay ay gaar yi di yëngatu ci lifin di fexe réew mi lifin mais ndaw ñooñu lañ gën a doyee dal ndaw ñooñu lañ gën a tesal ginnaaw nga ne bëgg nga réew mi dem réew bu dem réew boo gis mu dem ndaw ko yóbbu réew boo gis mu dellu ginnaaw tam ay ndawam lañ sàggane moo tax réew mi dellu ginnaaw mais réew moo gis mu dem rek ay ndaw ko yóbbu. waaye tey lan nga amoon pour wax ndaw yi ndax tey sax suñuy def élection Banyam Gaye ndaw yi ñoo see gën a fës waaye tamit jigéen yi ñoo see gën a fës waaye dafa mel ni élection bu passé dañuy fàtte métier bi. waaw man lu may wax ñoom gars yi rek mooy ñu bàyyi seen xel benn mbir mooy te xam ne ñoom ay ndaw lañ te ñoom ñoo war a nekk leaders élégué mooy ñoo war a nekk fii ci élégué réew mi élégué lan moo leen war mooy nañu waayis mooy man ak ñoom ñun ñëpp nañu bàyyi waayis. suñ xel suñ xel yi nañ ko jël nañ bañ a déglu waxi kese nañ xool koo xamante ni kii honnêt la nañ xool koo xamante ni kii askan bi moo ko tax a jóg. naka la ñuy mën a xamee loolu parce que politicien moom mooy loolu laa meññ day ne. mbir mi du affaire de politique. Erreur gis nga nit ki su fekkee nit ku honnêt la ku dëggu la. boo waxee da nga koy xam ñaata nit a fi nekk di yàgg a wax di ñu dib. bëri dafa bari kan moo fi def lenn ci lu mu doon diggee ñu gis ko. amul baro bu ñëwee ne man danaa leen defal nangam su toogee fàtte ko UDP su daa ba ñëwee ne man danaa def nangam su toogut bu fi bu affaire bi jeexee fàtte ko mu fàtte ko Kande noonu keneen ak keneen noonu man gisuma ci Gambie fii benn political party wala parti leader boo xam ne man doy nga ma gisuma ko. déedéet. looy wax dooy kon. non non muy doy ak ñeneen ñëpp laa ci boolee ma leen. xam nga laa xam ba tey da ngay gis comme yenn parti yu nga xam ne ne bay ma ñëw foofu comme yenn parti yu nga xam ne ne maanaam ñu jégal ma waaye dañuy laqale comme parti bu mel ni UDP saa su ne ñu ngi ci bi opposition bi ñu ngi wax génn nañu fees xëy naa jigi si sax dañ di xalañoo tuuti. ñëw def la. ñëw ŋaaña baroo di baaxut fële baaxut fële mu ngi fee baax. jigi si ñoom ñooy hypocrite bu gën a mag. si seen wax rek laay sukkandiku seetaan naa seen benn wax bu yàggul dara seen benn waay. ci seen télé bi fii na ko doon waxee dafa am yoo xamante ni loolu man dama jàppoon ab xale sax moo toogoon di wax. mooy loolu noonu. non xam nga réew dafa am lu koy doxal. yaa ngi ko fa laajte-laaj bu important nit ñi bàyyi GDC di dem feneen mu ne kenn nekkul di bàyyi GDC di dem feneen moom ci boppam sax gëmul lu muy wax. moom ci boppam. lu muy wax gëmu ko. ndax bu amoon opportunité dafay bàyyi GDC dem feneen te moom bu muy wax loolu maa ngi reetaan ndax man suma bopp maa ngi xam keneen koo xamante ni si GDC la nekk. te ku am doole la si ñoom te nekkatu si ñoom te yàggul dara. am na fa am yoo xamante ni maanaam xam nga réew mi lu ko tax a jóg. naxaate naxaate lañ war a bàyyi. ñu wax luy jëriñ askan bi. ok mu ngi wax mu ne Kande mu ne politique yi Gambie dafay def dafay different daf koy utile dafay maanaam different dafay am. naka la différent di amee dafay ñëw di samp ay boole ndax mu ngi koy def léegi ñun xam nañ fu mu doon jógee. xam nañ lu mu doon jógee xam nañ lu tax xam nga lu ñu soxla. askan bi ku leen jóg lañ soxla mais pas pour jënd askan bi. nit ki da nga koy nekkal. da nga koy nekkal. waaye est ce que loolu tamit dinañ ko tuddee li nga xam tamit maanaam askan bi da nga leen di yëg waaye doo leen jënd parce que nekkuñ ci élection te bu ñu nekkul ci élection maanaam seen bokkul yi ndaxte réew mi yëpp xam nañ ne ñi gisi moom ci wàllum bokkul moom dañ ci saf lool. waaw moom laa lay wax ni. waaye ñu gis ne tamit xëy na am na parti yu nga xam ne tamit maanaam dañuy jàppale ci ron di sponsor li nga xam te mooy yeneen bu dul GDC ak yeneen parti xëy na parti UDP wala yeneen parti ci biir li nga xam te mooy politique bi. waaw ñuy faral di gis tamit su élection jotee am na parti yu nga xam ne élection bi jotee la ñuy doog a yëngu. xam nga man lu ma jàpp daal mooy li important mooy nala askan bi ñor GDC askan bi ñor ko de man lu ma xam naa ko te fu leer laa ko teg. li ma wax xam naa ko te fu leer laa ko teg balaa ma doon neex ñun ñoom ak ñun ñu toog mu nekkoon dibeet
ñu dégg waaw ñu dégg lu ñuy moom su boppam te lu ma koy tegalee dafay nekk proof te lu leer lay nekk dugub yi di. Dafa am lu ne man dafa am lu ma gëm man njiit nga ne njiit nga jiite dara. Ñoom dañuy wax fi naan ay tantam ndax ma ne ko second temps bara bu mu taxawaat nanga loolu ñoom seen bopp ñoo ko war a njëkk a doxal. Nga jiite parti nga ut benn man amoo te ngay mag ut ñaari man amoo wàccal nga jox keneen xanaa yokkee ne rek yaa fa nekk. Am na ñu la gën a xere ñu ngi si parti bi te nekk ay ndaw la moo tax leen jox bu ñu éggee nga suulu. parti yëpp nag foogoo ne loolu feebar yi réew yi Gambia la ci wujub. loolu moo nekkul yoon. am na ñoo xam ne ñu ngi fii nii foo moo doon 20 years. loolu moo nekkul yoon 30 years parce que lu mel ni UDP lu mel ni Doy gis nañ ko lu mel ni APRC xanaa bu ñu daanoo ni. moom laa wax ne loolu moo nekkul yoon boo utee amoo benn yoon nga ut benn yoon amoo ñaari yoon amoo bàyyil nga jox kenn mu teg ba loolu mooy yoon dafa am loo xamante ne xam nga lu ma ko jàppee man giriñ. Kande mag la dafa war a bàyyi mu relax bàyyi ndaw ñu doxal daabo du mag suñ maam la na bàyyi bàyyi ndaw ñu doxal. waaye parce que Kande ak Baro ñooy borom ak Jama yëpp ñooy borom. waaye dégg nga ma la wax de. Baro moom kon Baro war naa wàcc. non Baro moom xam na ne sax moom boo ko waxee. xam na ne moom buy ñëw nii du taxaw xam na ne moom si moom. Baro donte ma donte ma dégg nga ma wax ne dente waxut ko nit ñi. mais Baro xamal na boppam ne moom 2026 du win. lu la koy xamal. du win waaw bil bu mu paas. bokk na si bokk bi mooy si boppam si moom laa sukkandiku. bil bu mu paas pour si président bi wàcc li ñu ko war a defal xam na ne ñàkk la loolu bili ku ñàkk ba pare mooy def loolu maanaam dama ko def ngir man xam naa ne may ñàkk pour ma am teraanga. benn di ma leen ma liggéey réew mi lu ma dese bariwut xam na ko kon dafa am yoo xam ne maanaam sax wax la. mu wax wax bu important bu ma neex. kenn mënul ko fay génnee ko dul yàlla mooy dëgg. yàlla ko fi génne ndax yàlla forcé woon nit ñi ñu vote out jàmme teg ko fi. di seem yàlla boobu mooy forcé woon nit ñi vote ko out teg fi keneen ku leen gënal. kan nga foog ne ma war a toog. yegguñ ci loolu moom programme yàlla la xayma la loolu luy umpe la programme yàlla la. waaw waaye foog nga am ki nga xam ne tam xëy na xel mën na koo jël. non jamono bu ñu nekk nii gisuma Gambie fii kenn ci politiciens yi koo xamante ni man boobu man si suma xelaat. koo xamante ni kenn man koo xamante ni doy na ma fii nii. xamoon nag luy ñëw ci ginnaaw. opposition yëpp. non gisuma ko because man gisuma ci ku ci réew mi ñor. lu la koy xamal mooy jamono bi ñu nekk nii askan baa ngi sonn askan baa ngi am problème askan baa ngi am jafe-jafe ban politicien nga génne mu taxaw di ci wax si jafe-jafe askan bi kenn ñëpp a ngi toog bu élection jotee gars yi commencé di wax. Baye Thiam am na opposition yi wax ba tey xëy naa seen wax moo suufee. am na opposition yi nga xam ne. mu ngi noonu ñu ngi wax ci li nga xam ne mooy dundal bu seet bi wàllum kaarange gi ñu ngi koy wax tamit wàllum dellu gannaaw agriculture bi ñu ngi ko wax tamit ci biir li nga xam ne mooy ci biir réew mi. xam nga wax taxut biir fees da ngay wax ba nit ñi dégg nga jëf nit ñi gis man loolu laa d' accord mais taxaw rek baaxul lu ngay def baaxul nangam déedéet man gëmuma loolu. man dafa am lu ma gëm damay wax ba nit ñi dégg ma jëf nit ñi gis. jëf bi mooy lan. mel ni tey for exemple tey nga dem fekk ji ñoom oustaz Baye Diouf Naxa. ñi nga xam ne ñoom ñu ngi sos benn association boo xamante ni moo doon 30 something youth ñu ngi fa. ñoo xamante ni jamono bi ñu nekk nii ñu ngi focus ak ko ci bu baax. ba pare di tiit ndaw yi si fisil. ba pare dañ dee maye bu la donnee son. ba pare teg ci tamit kuñ ci yëg wala ñu gis ne yaa ngi si ay jafe-jafe nawet. dañuy xuus taw bi dem dimbale la moo xam néeg bu xodee ko moo xam jafe ak ay marché sax yoo xam ne ñu ngi am problème ñu tabax seen wanag yi. man loolu laa gëm da ngay wax ba pare nga jëf nit ñi gis mais pas pour wax kese wax taxul biir fees. political parti yi wax rek lañ fi nekkee mais jëfuñ fi lenn lu tax nit mu mën a wax ne waaw kii kat defal nañu lii ñu ngi koy sant yàlla déedéet. ba tey suñu waxee loolu Baye Thiam dafay mel ne kon réew mi ñoom ñu ngi ci guutax ndax tey bu fekkee ne from the president down to the last opposition parti ci réew mi maanaam kenn gëmul kon loolu li da doy waar kon fu mu nekk ne xanaa day mel ne réew mi moom dañoo choice less duñu am comme ñuy tax. ndaw yaa ngi ñëw nañ bàyyi xel ndaw ñi rek man loolu laa gëm nañ bàyyi xel ndaw ñi. mooy di most important thing ndaw ñi daal nañ leen bàyyi xel te mbir mi. du affaire de kii moo ma jox ay 10 dollars wala 50 wala 200 wala 1000 dollars moom lay voté du loolu. loolu saraka sa bopp la nañ xool ku important ku réew mi ñor ñu jox ko réew mi mu doxal. nan nga yee askan bi nga xam ne tamit dañuy jooy jafe-jafe président Baro lii wala Yaay Jame lii jafe-jafe yi bëri na xiit bi métti na kaarange gi dafa dellu gannaaw waaye bu élection jotee rek ñu jole benn sax kumaa la ñu fàtte. waaw loolu askan bi loolu moo fa war a jeex ñun loolu nag problème boobu lañ ñëw ñun seen association pour dog ko. naka nga leen yee ci ñun si kawam ndax jamono bu ñu nekk nii dog ko ak wax nit ñi di dégg moo tax tey ñu mën a toll si 30,000 youth.
man association bobu nekuma fa nit mais ci la bok ndax dama gis sen liguey rafet ma gis luñu liguey rew bi bañ mako proposer ma dem bok mu nek lu am solo ta dama gis sen liguey ci rew bi ma gis ñom li len taxaju ta luñu wax dafa make sense dina la link ak ñom nga am len fi nga deglu ñom ñu tégalé sen projet gi sen association bobu nga xamni ñi liguey len taxaju ta lool mo taxaju rew bi ndaw ñun ñoon ñoo len di yé ñun dafa am luñ taxaju moy rew mi réwmi nak kum ñor nga ñew ñu liggéey réwmi mais demal ñu pour liggéeyal ben political party ñun réwmi lañuy liggéeyal waaw fu ñuy tagato ci OIC bi fofu lañuy tagato tay lan nga am pour wax askan bi surtout ñi nga xam ñoy opposition party pour li nga xam tane muy OIC bi ndax téne ko baromako mom waaw nañu rafetal ci projet gi yépp moom danaka jamé mako fi tan lumay wax moy nañu rafetal réwmi bu la ñoré bu ñu gis na baro oté bu la réwmi ñoré gisal na réwmi ma ñor réwmi oté bu réew mi oote nga génn dem taxaw ngir réew mi oote nga jëfal réew mi boo ko jëfee sa bopp nga jëfal ndax ñun ñëpp ci réew mi lañ nekk muy julit muy ku nekkut julit julit bi ak christian bi ñun ñëpp a bokk réew mi nañ génn ñu xam ne gan ñuy ñëw suñuy gan lañ dañ ko bañ ba oyee Gambie du ma di Somali Coast of Africa nañ génn dem taxaw suñuy gan tertu leen mu rafet amaa nag soo amoon personnel problème ak nit tegee ko boor ba su passee nga dégaat nga indiwaat ko loolu moom du problème mais lu réew mi lu nga xam ne réew mi ñëpp ci war a jëriñu nañ réew mi àndoo ñun ñëpp bokk dem defar gan yi bu ñëwee Gambie lañu wax do dégg mu ñu na borom ah Gambie kat seen nit ñi dañoo baax Gambie kat na nga Gambie kat na nga comme Gambie lañ wax nag su dee Gambie nga ngay opposition te Gambie ñor la génnal nga dem dimbali nit ñi bul xaar invitation déedé boo ko xaaree man damay jàpp ne réew mi ñoro la sa bopp la ñor man loolu laa gëm bu ko defee rek ñu jaajëfal bu baax a baax bàyyi ci am ñu bàyyi la nga tàggatoo waaw di kontaan beneen yoon ci Gambia TV Gambia Talent TV ama Gambia TV Gambia 24 TV di kontaan bu baax a baax si Gambia 24 TV wax dëgg neex yàlla di referlu seen i programme programme bi moom neex nañu lool mu nekk programme bu am solo mu nekk ay ndaw li ma doon wax léegi ci ndaw ñi ndaw ñaa ngi waat nii nga ne ndaw ñu bëgg ñoo liggéey xolal li ay ndaw a fi nekk ndaw ko moom ndaw yi ñoo koy doxal nga ne ndaw ñu bëgg ñoo liggéey wax dëgg neex yàlla nag kon lan lañ bëgg ci ndaw ñi nañ doole léegi tey suñ jëloon benn somme bu ndaw rek benn 1 million dollars rek na ko léegi Gambia 24 jël leen lii ngeen jéem a seen ndax di ngeen mën a yokk seen living xam nga ne beneen ngir ngeen yëpp te da ngeen employé ay nit loolu man dafa am ñoo xam ne nguur gi mënu leen a employé mais nguur gi mën leen a jox opportunité si dimbale leen loolu moo nekk yoon maanaam nañ ubbi seen bunt yaatal bunt bi ak ndaw ñu mën a leen a ñime man daal waaw nañ impower ndaw ñu man daal loolu la am pour wax maa ngi gërëm bu baax beneen yoon di kontaan bu baax a baax a baax di ñaan TV bii nii mu nekk waram di best TV indi Gambia. loolu moom maa ngi koy ñaan kontaan nañ trop si seen invitation. sant la gërëm la bu baax a baax Baye Thiam ci li nga xam te mooy TV ji nga xam ne TV nga fii ci di Gambia 24 TV rek gannaaw ñi nga xam ne ñooy Jisep bu ko defee doon nag pot yi bu ñuy daal di togg ci ron waaye nag xam na ne bu ñoree dina daal ñëpp dinañ ci daal di ci xëcc si lu ma yaakaar ndaxte opposition parti si bëri nañ fi lool waaye ku ne sa kàddu ndaxte nag bu fekkee muspende ko sa kàddu rek bu fekkee opposition bi tàmmalikoo ci ñëpp dañ am jafe-jafe kon askan bi dinañ daal di jaaxle ndaxte duñ am fu ñuy wéeru te yaakaar naa ñu ngi ñaan nag ñu am fu ñuy wéeru am njiit bu baax am njiit bi nga xam ne dina jiite réew mi ci anam bi nga xam ne noonu lañ ko bëggee waaye ci anam bi nga xam ne moo gën a jekka tamit dinañ ko daal di ko rafet lu ñu waxtaanee ci OIC sommet bi nga xam ne ñu ngi koy amal si ñeenti fan ak juróomi fan su ko defee rek képp ki nga xam ne yaa ngi ci réew mi ñu yaakaar naa ñu leen ne daal dina seetlu ci bés boobu seen mbokkal woon seen xarit Edmis ñëpp naa moo leen doon gunge ci programme bi nga xam ne mooy Kër Leeral di Gambie 24 mën ngeen ay subscribe YouTube Instagram Facebook di ngeen jëf.